ziar naa leen bu wér comme ni ma koy defee samedi ak mercredi bu jot fàttali leen benn affaire bi nga xam ne démb la xewoon wala loo xam ne yàgg na tey nag ñu indil leen ki nga xam ne mooy Mame Abdoul Aziz Dabakh maa ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi na ko ñëpp déglu incha allah ñu xool. kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaarloo. mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mi ñuy wax Sénégal mu di jaamaarloo. muy takk-takk doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan war naa ko sotti ci xalwa. nee na muy takk-takk loo xam ne su fayul di musiba donte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wanaasuwul maanaam loru moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam. ndax daw la yàlla wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. dëgg la suñ ne ko moo Abdou ndox mi lu tax naanoo ko xanaa fayee ko xal wi mu ne xanaa la yàlla wax a tax ma def ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna allaha shadidul iqaabi dawal fitna joo xam ne defe nga ne yow doonte doonoo ci dara wala sa kenn doonoo ci dara it bu lawee dana la tiqal. wala ma def ko boog ngir Seydina Jibril. wala boog sëñ bi nee na mu def loolu ngir Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam. seetal Seydina Jibril daraja ji ko yàlla jox. seetal Jibril daraja ji mu am fexe bay ndawal yàlla. waaye am na juróom-ñaari yëf yu yàlla jagleel doomu aadama. waaye nag yàlla ngi yenkewal doomu aadama juróom-ñaari yëf yoo xam ne. bokkoon na ca benn boo xam ne bii taxoon na Jibril jaral na ko mu génn ci kooru malaaka te nekk doomu aadama. benn nga ca bu am njëriñ boo xam ne ba Jibril yëree njëriñ yi ca biir ngéejoo woon na génn ci kooru malaayika ni mu fooree nekk doomu aadama ndax mu mën a am loolee. te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk. te mooy diggante bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko. bi ci des. sëñ bi ne bi ci des. moo di wàllu diine ji. mooy wàllu diine ji. man awma sulta awma saytara. nee na moom amul kattan amul sañ-sañ. sulta mooy am baat ak pouvoir boo xam ne yow yaay war a wax nit ñi def yaa war a tere ñu bàyyi aw ma ko. sulta mooy baat boo xam ne yaa am sañ-sañu wax ñu digle ñu def wala nga tere ñu bàyyi. aw ma saytara mooy dominer ay nit ba loo xam ne bëgg nga ko moom la ñuy def lu la neexul ñu bàyyi. nee na loolu ñuy wax saytara yi di firi maanaam yilif ay nit not leen ba loo wax la ñuy wax loo def la ñuy def. loo bàyyi ñu bàyyi. waaye xanaa ci société bi la bokk. waaye nag yooyu yëpp bu ko ñàkkee it nag xanaa bokk na ci société bi nag. te société bi bëgg naa mu dox ndax sama code part su génnee ma am lu ma dunde. nee na bëgg na société bi dox ndax yàlla code part bi mu ci am su ñëwee duun ba mu am lu mu dundee. dund ci wàllu adduna. su ko defee mu dund ci wàllu adduna. dund ci wàllu laaxira. dund ci it ci wàllu laaxira. ne man naa kayitee sama lamiñ ne naa jéem a sawe sama bopp saw qui peut. nee na mën naa téye boppam jéem a sawee boppam rek boppam doy ko sëkk. waaye loolu fa su ma ko yéen def ci Sénégal. waaye moom fasul yéenee dundee noonu ci réew mi. waaye nag lépp loo xam ne lii jéem naa ko ci te manuma ko te am loxo yu mu nekk te su ma fa jaaree la ma ca bëgg danaa ko am réew mi am ko danaa ko jaare ca ñoom. waaye nee na lépp loo xam ne sëpp na ko te xam ne moom bu ko jéemee it du sotti du am kattan gi bu gisee loxo yoo xam ne yii ca ñoom la soppiku loolee nekk wala ci ñoom la fajug loolee nekk moo xam ci réew mi la ci jëmm yi wala yeneen du ca bañ a jaar moom ba am li mu bëgg. su dee ci wàllu diine ji doomi soxna yi laa ci mën a waxal ne leen nangam ji nañu daje seet ko. nee na bu dee ci diine ji doomu soxna yi la mën a dajeel ne leen nuqtaa ngi nii de nan daje seet ko. te itam ñu teg secte yi fële. te nee na nag bu loola xewee nan teg tariqa yi fële. ñu teg yi nga xam ne ay ngir la. nee na nu teg ngir ya fële itam. waaye ñu tëral amaamana ashariata wa sunnata. waaye nag nu teg ci sunu kanam atte sharia ak sunna. wal kitaaba. nee na ak alquran. ñu gëstu. su ko defee ñu gëstu. borom xam-xam yi lëj bët. borom xam-xam yi lañ bët atte yi. ba ne li ñu bëgg day du mën a am lu dul ci condition nangam condition nangam condition nangam. ba ne li ñu bëgg daal mënuñu koo am lu ma ci sart sangam ak sangam ak sangam. ñu ne nañ seet ne que mën nañ ko satal ñun ci suñu bopp. ñu ne kon ñun ci suñu bopp fii nu toog nañ seet suñ ko mënee satal. ñu seet ko. ñu seetaat. man ko defar. man koo defar. ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dénk xam-xam ak sharia. ñoom kilifa yi yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia.
kenn ku nekk summi sa mbubum daraja kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja fas yéene wuutu yàlla ci jaam yaak sallallahu alayhi wa fas sallam yéene wuutu yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dana dox ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox waaye amuñu pouvoir buñ ko doxale waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko doxale kon fan la ñuy dellu kon fu ñuy dellu dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi ardi nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu yàlla ci jaamam ñi wala ñooy yari yàlla yiy jubbanti jaam ñi ñu dajaloo su ko defee ñoom ñu dajaloo seet ci suñu biir ñu am teggin am yar mën a waxante ak kilifa tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu am yar ami teggin xam nu ñuy waxee kilifa loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp la wax de nee na moom day buy wax ñi dëkk réew mi ñëpp a ko tax di wax parti yaa ngi ci parti yaa ngi ci biir sëriñ saa ngi si sëriñ saa ngi ci biir ñu seet point yi nga xam ne moom la ñu bëgg nee na ñu seet nag tomb yi benn par benn yi ñu bëgg ñu ñaan audience nee na su ko defee ñu ñaan audience nag dem toog ak président dem toog ak kilifa ga réew mi président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñun sëriñ siit mën nañu ëpp yàlla ndax teraanga ju ñu nit ñi wóoloo ci yàlla la bàyyi ko nee na président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñoom sëriñ siit mënuñu ëpp yàlla ndax teraanga ju leen jaam ñi raamalee yàlla leen ko ràng ayca mi ngi noonu sama gars yi yaakaar naa ñoo ko déggandoo moom lenn mosu ko ñor lu dul jàmm réew mi ñu ngi ñaan kon ci réew mi jàmm ñaan ci àdduna bi yépp jàmm di leen ñaan ngeen partagé ngeen abonné chaque jour ma wax leen ko lii fii rek lay am amul TikTok amul Facebook fii rek lay am kon nag abonné leen te ngeen partagé vidéo bi acca bye bye ba mercredi incha allah.